fajar di jot yaayam jox ko ween wa Cheikh Abdou Khader Jeylaani du mooyu koy nelaw ana soppe Cheikh Abdou Khader Jeylaani di nelaw di nelaw di nelaw di nelaw ba tisbaar yaayam ni sama doom ji nelaw yi metti na yee ko jox ko ween wa Cheikh Abdou Khader Jeylaani du mooyu koy nelaw jërëjëf di nelaw di nelaw di nelaw ba takkusaan yaayam sama doom ji nelaw yi metti na yee ko jox ko ween wa Cheikh Abdou Khader Jeylaani du mooyu koy nelaw ñu dem ba timis di waaja jot jant baa ngay lang xonq coy ñu ni waxtu dog jot na yaayam jox ko ween wa Cheikh Abdou Khader Jeylaani dooral nam benn nitu yàlla bu fa nekkoon ni leen xanaa xamu leen kii mooy Cheikh Abdou Khader Jeylaani dafa judduwaale koor ku sopp Cheikh Jeylaani nii say baaraam waaye foo dem am nañu mën a diingat ñanga naan ab liir buy door a judd ana nan lay mën a woore waaye nitu yàlla yàlla koy feeñalal boppam ci bu ko neexee ay jërëjëf Muhammad Cheikh Abdou Khader Jeylaani Cheikh Abdou Khader Jeylaani ñaareelu fan ba yàlla def asamaan si niis kenn mënatul a gis jant bi ñetteelu fan ba asamaan si niis kenn mënatul a gis jant bi ca ñaari fan ya Cheikh Abdou Khader Jeylaani dellu def na mu defoon ñetteelu fan ba mu dellu def na mu defoon xam nga Cheikh Jeyli juddoowul Baxdaad ma nga juddoo ca réewum Iran ca dëkk buñ naan niif maawu dëj la te moo dox seen diggante fii mooy Jeylaani fii mooy Keylaani dañoo mujj naan tund wi bu fi kenn laajteeti heure dog xool leen ci doomu Umu Xayri Salma Cheikh Abdou Khader Jeylaani saa yu laalee weenu yaayam dog jot na ku sopp Cheikh Jeyli neel nii say baaraam nu màggal gaynde di aw fasam cala daa war di wër ci duniya fas woowa nag la daa reere ngat nga daa neex dama ni ab xaj bu dee yàpp gaynde loolu mboot la ca biir jëlal mbiram yëpp dem jébbal ko Jeylaani jërëjëf kunte ku sopp Cheikh Abdou Khader Jeylaani nil nii say baaraam dalil awliyaay mahbubillahi taala wa mahbubi rasulillahi kanzul wilayati taajul muhaqiqiina bu ñu la laajee ginnaaw yonent ana ban martaba moo ca topp neel mooy martaba siddiqiin Cheikh Abdou Khader Jeylaani moom rek la nga sañ a wax imaamu siddiqiin moom rek nga sañ a wax sultaani lawliyaa ku sopp Cheikh Abdou Khader Jeylaani neel nii say baaram mbaax balaa wóor aywa bismillah dañu naan ndax ku baax moo ko seede xam ngeen kan moo seede Cheikh Abdou Khader Jeylaani kooku la ñuy wooye Xaadimal Mustafa rakki Maam Mor Jaara ana soppey Sëriñ Bamba Sëriñ Bamba toog ca Tuuba ni yéen nit da ngeen a ragal safara bëgg a dem àjjana kaay leen ma defaral leen bato boo xam ni ku ci dugg da ngay dem àjjana yàlla dina la muccal ci duusi géeji safara ñu ni ko Serigne Touba téere boobu nan la tudd mu ni safinatul amaan lil xaayifiina lu jaja niiraani Serigne Bamba ñu ni ko foo jële téere boobu Serigne Bamba nee na man ko korfatee ci duusi leer yi Cheikh Abdou Khader Jeylaani xaraftuhu Serigne Bamba nee na min faydi bahril jiili imaamina laa zaala za tabjiili loolaa waral mu tuddee ko doomam ju ñuy wooye Cheikh Abdou Khadir Mbacké ilimaani tey ak ëllëg borom Baxdaad soo demee ca Jazaawu Shakuur ci wolofal
di nga dégg Cheikh Moussa Ka moo ñu koy leeral ma nga naan Cheikh Bamba daa di ñaan ci barkeb jiili ni yàlla may shaafiwu kullu jiili loxo ca kaw may xaadimu rasuulu fi suudaani bayram mu karnu bi anin niiraani xalimal Mustafa moo seede Cheikh Abdou Khadir Jeylaani jëli toog ca Bagdad nan bu ngeen ma xamul sama maam mooy Muhammad dinañ ko woowe taaxa bu ngeen ma xamul man maay Cheikh Abdou Khadir Jeylaani waaye maay cheikh kullu tariqati Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na ana cheikh Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na wa saaliqun wa waliyun ana qutbun wa xutwatun lil anaami ñu ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mu ni kullu xutbin yatuufu bil bayti zaban wa ana al baytu taifun bi qiyaami Cheikh Abdou Khadir Jeylaani xaadir dafay tabe bari xam-xam ta xol ba day leer kuy taalu bépp jeyli fi tasul sab sëriñ daan foo fekk waay ju ñu naan kii baax na yow teralal ndax taalu bépp jeyli fu mu dem jëfalik saan ana taalu bay jeyli diine su doon warga ma ni leen wird moo di naana kuy taalu bépp jeyli xiimal am nga yow naana